président de la république tey amatina ndam li mu amoon nooy le 24 mars 2024 sénégalais yi wóolu ko yaakaar ko dénk ko réew mi muy président de la république boo xam ne yaakaar ji mu jur bi mu ñëwee ak léegi kenn xamul nu mu toll. léegi nag tey mu ñëw jàkkaarloo ak sénégalais yi ginnaaw bi mu waxee premier ministre ak gouvernement bi ñu def état des lieux mooy lan wax réew mi fu mu toll ak jafe-jafe yi fan la toll parce que réew boo ko yoree ñi nga xam ne ñoo la ko dénk da nga leen a war a wax dëgg moo tax am na ñoo xam ni xëy na gise nañ neneen mais ñëw wax état des lieux wax yëf yi fu mu toll am na solo loolu moo tax ñu njëkkee ci wax sénégalais yi fi nu fekk réew mi ak jafe-jafe yi fan la toll ñu wax jafe-jafe yi fan la toll ak nguurug Macky Sall li mu yàq réew mi ci boor boo ko mën a jële ñuy dem di leb alal joo xam ne Sénégal attanu ko pour fay ko waaye mu jël engagement ni lii ma fi fekk wax ko sénégalais yi wax ko bailleur de fonds yi ni leen fii la réew mi toll li ngeen ñu doon lebal ci xaalis nguurug Macky Sall dañ ko doon jël di ci def lu leen neex di ko pasaree lu ci ëpp dañ ko doon nëbb askan wi nga xam ne ñoom ñoo leen faloon bi ginnaaw bi mu waxee yàqute yi am te waxul lépp waaye li ci ëpp solo rek la wax moom premier ministre ci fan yeenu génn tey nag moom premier ministre ñëw toog ànd ak gouvernement président de la république toog fekke ñëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi ñëw toog fekke ñu présenté li nga xam ni moom mooy vision bi nga xam ni fii ak 2050 jéego yi ñu war a dox ñun Sénégal pour jëm ci développement jéego yooyu danañ wax lu ci nekk nan lañ koy defee loolu tey lañ doon def ñu am ci mbégte mu rëy parce que li ñu def tey képp koo xam ne nitu dëgg nga xam nga ne boo ko comparé ak li daan am di nga xam ne wuute na lool parce que ñun li ñu def teguñu ko ci naxaate dañ koo teg ci dëgg wax sunu doole fi mu toll wax jafe-jafe yi fi mu toll wax sénégalais yi ni jamono jii ngeen di nekk ñëpp ni dëkk bi dafa dëgër mais li tax mu dëgër mooy dafa am ku fi nekkoon lépp alal joo xam ne da ko doon nëbb sénégalais yi ab lépp alal joo xam ne lu ci ëpp da ko doon pasaree lépp loo xam ne sunu koom-koomu réew attanu ko ba tax na tey sénégalais yëpp sonn léegi nag coono boobu ñuy dund nii di conséquence su mauvaise politique ak choix politique yi Macky Sall doon def loolu la président Bassirou diomaye Diakhar Faye tey wax yan yoon lay jaar pour ànd ci ay saafara yan yoon lay jaar pour coono yooyu sénégalais yi di jànkoonteel nu mu ko mën a wàññee ba noppi xëcc sunu économie ci boor yi nga xam ne moo ëpp solo muy xool nu muy suqalee mbay mi nu muy suqalee napp gi nu muy suqalee xëyu ndaw ñi nu muy suqalee dundinu doomu aadama yi nu muy suqalee paj mi nu muy suqalee njàng mi lu ci nekk mu wax yan yoon la koy jaarale teg ko nag ci juróom-ñetti pàcc yoo xam ne moom la bëgg a xaaj réew mi bu ci nekk mu wax la yow la nga am doole nan la cay fekk see muy ay pôle territoire yoo xam ne ku ci nekk dina fexe ba sa koom-koom yokk ba lii am ci réew mi nga xam ne li ëpp ci alal mi ngi diggante ndakaaru ak dëkk yi jege ndakaaru waaye dëkk yu sori ndakaaru yëpp dañoo ne ci ndóol gu méttee métti ñu ne nu ñuy def ba yemale sénégalais yi ba ku ci nekk li ñëpp bokk nga gis ci sa bopp ñun ñëpp ñu yëg ni am na nguur gu bees gu am ci réew mi man jàpp naa ne yaakaar judduwaat na yaakaar judd naa te jàpp nañu yàlla dinañ ci defal ndam opposition bi daal bu dee bëgg nañu réew mi nañu nangu rek dogalu yàlla ak sant yàlla ndax moom mi ñu andil nguur gu bees goo xam ne du naxaate ak sénégalais yi du nax sénégalais yi du jël alalu sénégalais yi di ko pasare du def ce qu'on appelle en français une économie extravertie maanaam koom-koom boo xam ni li ci ëpp bitim réew la jëm ndaxte entreprise yi ëppoon doole fii lañ doon jox économie ñu ŋànk ko léegi nag ñoom dañoo bëgg a ŋànk économie bi ba xam ne sénégalais yi la ñuy delloo la ñu moom maanaam une économie boo xam ne day sukkandu ci li ñu doon ñun sénégalais yi ak li ñu man lépp lu nit man ñu dooleel ko pour mu gën koo man loolu nag nga xam ne moom la ñu tuddee vraiment souveraineté économique loolu la président Bassirou Diomaye Faye tey présenté woon sénégalais yi leen jafe-jafe yi metti na li ngeen di dund metti na waaye yaakaar juddu na ndaxte naam réew mi fi mu toll metti na yàqute bi foo ko natt weesu na ko waaye am naa gis-gis boo xam ne fii ak ñu jëm 2050 maanaam ñaar fukki at ak juróom yii nu jëm ça ne veut pas dire ci tappalekat yi naan fii ak ñaar fukki at ak juróom donc ñëpp dañuy muñ du loolu dani bu dee fukki étage lañu war a def pour Sénégal mën a développé wu 2050 jàpp nañ ni ñetti weer yu ne
juróom benn weer yu ne daañ fexe ba benn étage ñu tabax ko di ko tabax ndànk-ndànk parce que réew doo xëy rek lépp matale kon nag loolu lañ bëgg wax sénégalais yi nañ ànd ak dal. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm gars yi abonné leen like di partager vidéo bii man lii laa gëm quoi. nit ki bul soxor quoi bul soxor moo xam nga nekk si biir wala nga bañ a nekk si biir mais boo gisee dëgg waxal rek quoi boo gisee lu naas tamit waxal quoi donte nag Dame Mbodj moom si biir mais am na ñoo xam ne nekkuñ si biir mais yàquñu defaruñu dañoo maandu quoi mais pour lan am ñu génn naan dañuy def conférence de presse pour xajamal quoi liggéeyu gouvernement bi lii lañ yàgg xaar ay weer naan xamuñu fuñ jëm ñii naan ñi jëmuñu fenn amuñu projet duñ def lii tey jii nii ñëw ñu génnee lii nii gis-gis bu rafet bii nii gis-gis bu leer bii nii am ay nit yu soxor yoo xam ne ñoom bëgguñu Sénégal avancé quoi bëgguñu Sénégal jëm si kanam buñ sañoon Sénégal day gën a dellu ginnaaw buñ sañoon chaque jour Sénégal yi di dund ay jafe-jafe buñ sañoon Bassirou Diomaye Faye échec ñoom loolu lañ bëgg quoi Sénégal surux Sénégal daanu tas ñoom ñu kontaan quoi naan Bassirou Diomaye Faye liggéey mais xam ngeen ki may waxal Bougane Gueye Dany lan la bëgg quoi exactement quoi lan la bëgg moom ngeen jéggal ma sax ci ni ma tudd turam quoi mais su ma sañoon sax du ma tudd turam kii dafa bon waaye kii dafa soxor quoi kii dafa bon opposants yi nga xam ne ay nit lañ waxuñu defuñu dara xam na nit ñi fi ñu jëmale réew yu baax na moo tax doo leen dégg ci yu ñàkk fayda yi nii merci Dame Mbodj ñoo ngi lay sant bu baax di la këram Dame Mbodj moom lii day wane ne yow chaque jour yaa ci sa logique quoi yow gis nga nekk si biir wala nga bañ a nekk si biir boo gisee lu rafet danga koy wax ne lii rafet na jaar na yoon mais nit ñi loolu lañ war a gëm. ana ñi doon critiquer Sonko ana ñi doon critiquer Bassirou Diomaye Faye instant bii nii danañ wut beneen buntu boo xam ne foofu la ñuy bëgg di jaar di leen xas comme que xam nañ ne buntu bee fàtt nañ ko amatuñu lu ñu wax côté boobu noonu ñii amuñu programme ñii amuñu plan amuñu projet léegi ñu ñëw tegal leen affaire yi nii mu leer seeni bët léegi après ñoom lan la ñuy waxati quoi ñoom buñ leen waxee wax leen lan la ñuy wax. ay waxi dof ay waxi ñàkk fayda ñii jóg nañ ñu ne dañuy defar Sénégal dañuy defar réew mi quoi dañuy liggéey réew mi am gis-gis bu naas yow nga ne non réew mi du baax réew mi bëggoo mu baax quoi réew mi nay gën a suruf rek may kontaan Sénégalais yi nañ gën di s'ouvrir may kontaan yéen yi ñàkk jom la quoi billaay wallaay mais merci beaucoup Bassirou Diomaye Faye merci beaucoup premier ministre Ousmane Sonko démb moom yaakaar naa ne xol yëpp a sedd comme ni ko Dame Mbodj waxee rek Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko amati nañ ndam comme niñ ko amee woon ci élection présidentielle bii nii passé te ñoom pare wuñ de dañuy gën di am ndam rek ndax gis ngeen fiñ fekk réew mi ak liñ def génn ne leen réew mi fii la toll génn ne leen jafe-jafe yi lañ am buñ ko bëggee saafara da ngeen ñu may temps. non xam nga Sonko waxoon na leen ne 2024 dinañ defar réew mi mais xamul woon ni nekk si biir carrément bi mu demee ba toog nag ba gis non dafa jommi gis loo xam ne non buñ nekkul woon ay jàmbaar ba nii réew mi jaxasoo na bu yàgg ay jàmbaar dëggantaan lañ mais heureusement bi ñu amee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu am yéene ci réew mi am gis-gis bu leer ci réew mi jóg quoi pour defar réew mi mais xam nañ ku weer xam sa baay am na ku ma dégg mu wax ko mu ne opposants yi fi nekk di balbal li yëpp buñ demee ba tëdd danañ xam ne Sonko du seen morom Bassirou Diomaye Faye du seen morom te loolu tamit dafa leer quoi ñii duñu ay politiciens loolu yàgg nañ ko wax ñii dañu ñëw pour sauver Sénégal loolu ñëpp nañ xam loolu ñii dañu ñëw quoi pour sauver Sénégal da balaa ngeen ciy xam dara ñoom ñu nekk ci réew mi ba pare ci réew mi mu ngeen xool fan la ñuy yóbbu Sénégal ak ñoom
lan la ñuy dem defi ju quoi ñoom comprendre leen sax bu subaa ngeen ni comprendre mais nga gis ay politiciens yu ñàkk jom sax génn naan ñi bëgguñu réew mi ñépp xam nañ Sonko lim daj ngir réew mi ñu naan bëgguñu defar réew mi yaa xamoo leen tax a jóg jëwuñu fenn ñooñu noonu moom man mën naa wax ne sax ñoom ay nitu safara lañ quoi ay nitu safara lañ duñ mës a am ndam nag ci li ñuy xeex nii billaa walaay ñoom duñ mës a am ndam loolu moom bu yeboo mu leer quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ci beneen vidéo